يقول في كتابه الكريم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، منذ فترة والفضائح تتلاحق في بلادنا فضيحة تلو أخرى، ومع اختلاف الشخصيات والأعمال التي يزاولونها، فإن هناك صفة واحدة تجمع بين الأطراف الفاعلة في هذه الفضائح، ألا وهي الانحراف الخلقي، الذي وإن تظاهرنا بعدم معرفته فهو واقع نعيش معه في البيوت نتستر عليه، وفي الحي نجامله، وفي كل مكان في مجتمعنا نتعامل مع المنحرفين كأنهم على الصراط المستقيم، بل ونمدحهم أحيانا ونصفهم بأوصاف الصالحين حتى ظنوا أنهم صالحون بالفعل، ويتجرؤون بإعطاء الدروس في الأخلاق دون أي حرج. لم تعد الاستقامة مطلبا رئيسيا لنيل الثقة في مجتمعنا اليوم، وهذه حقيقة مؤسفة. الأمر الذي سهل الطريق للمنحرفين للوصول إلى الوظائف والمناصب، وكان ذلك سببا وراء كثير من الفضائح التي تتفجر من حين لآخر. وديننا الحنيف يعلمنا أن من أعظم الخيانات إسناد الأمور إلى غير أهلها، لما في ذلك من ظلم الأكفاء بعدم وضعهم في موضعهم، وظلم للأمة التي تعاني من نتائج سوء التدبير الصادر من غير الأكفاء. بل عد ذلك النبي عليه السلام علامة من علامات انتهاء الدنيا. جاء في الحديث: إذا سند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. cant ñeel na yàlla kii borom bindee fi tey borom lépp, mu ngi wax ci téeréem bi bu tedd bi ne naka yàlla day du soppi mukk lu baax loo xam ne nekk na ci aw nit feleeg ñoom nit ñooñu soppiwuñu lu baax loola ñu nekkoon wëlbatu ko dem ca sofaanu lu baax. maa ngi koy sant te moom yàlla mooy ku sant ki di ku màgg ki, tey séddane amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul yàlla. maa ngi koy séddal wéetaay ci ngorom bu ko kenn, tey séddane sunu sang Muhammad ab jaam la di yonentam. yàlla sunu borom nu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéwal dolli mucc ak barke ci sab jaam ci sab yonent Muhammad ak ki ñoñam ak ki saxaabaam mboole seen. maa ngi leen di dénk yéen jaam yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ragal yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. ginnaaw loolu, yéen woy gëm yu tedd yi, ab diir mu ngi nii scandale yi ci suñu réew mi di tegaloo. scandale bu jàll rek beneen topp ca, tàmbalee ko dëppi ca coowal faux billets ya ba ci trafic visa yi, ba ci coow lii mujj nga xam ne fan yépp moo lëmbee réew mi, muy coowal xale yu jigéen yi. scandale yooyu nag mbokki jullit yi, mboolem ñooñu ci tudde ñëpp li ñuy wute yëpp ci ay góor ak jigéen, li ñuy wute itam ci ay liggéey ya nga xam ne ca la ñuy yëngatu, ñoom ñëpp dafa am benn melokaan bu leen boole boo xam ne moom la ñu bokk, te melokaan boobu moo jur lii nga xam ne moo indi tey ji scandale yooyu. melokaan boobu ban la mbokki jullit yi? mooy ak jubadi.
jubadi googu nag même bu ñu dee def semblant ne xamuñu ko miinuñu ko di def semblant mel ni lu juux ci ñun la ñun ñëpp ñoo ko gën a xam nañu ne jubadi googu réalité la boo xam ne ñu ngi koy dund ci suñu biiri kër di ko nëppal ak di ko teggi di seet yeneen yu ñuy wax ak yeneen yu ñuy ittewoo jubadi googu mu ngi ci koñ bi mu ngi ci dëkk bi nuy maslante ak moom di nooyal ak moom ci loo xamante bi ni teguwul ci dëgg ak dëggu foofi dem ci fépp ci sunu société bi nun ñu ngi jëflante ak ñu jubadi ñi ba mel ni ñu nekk ci jub lañu li am sax mooy yenn saa yi dañ leen di tagg di leen melal melokaanu nit ñu baax ñi ba ñoom ci seen jëmmi bopp sax ñu mujj gëm ne ay nit ñu baax la donte seen jubadi ga umpul kenn moo tax sax léegi ñenn ci ñoom osé toog ne fang di jox nit ñi ay leçon de morale te loolu yépp nag masla bi nooyal bi hypocrisie bi ci bi ñuy jëflante ci suñu société moo encouragé loolu ndax nit du def lu ne wen loo xam ne kenn umpalew ko kenn lam-lam-lewu ko dara fekku ko ca benn daan société bi daanuñu ko ba mu wëlbatu ko defe ne moom deful dara lu aay defe ne sax moom ku baax la ku yelloo toog di jox nit ñi ay leçon de morale sans gêne mbokki jullit ji dafa mel ni ak jub nekkatul exigence fondamentale buy tax ci suñu société nit gagner confiance société bi tey ji ak jub daal nekkatul sàkku téef gu mënula ñàkk ci suñu société bii tey pour ñu wóolu nit te loolu nag mbokki jullit yi réalité la bu metti te nag mooy li nga xam ne moo xàllal yoon bi ñu jubadi ñu ba nu mën a yegg ci yenn fonction yi mën a yegg ci yenn poste yi te nag loolu mooy sabab bi nekk ci ginnaaw lu baree bari ci ay scandale yi nga xam ne léegi mu ngi jolli te suñu diine ji sell ji day jàngal nañu ne bokk na ci wor yi gën a rëy yi nga xam ne ab société dinañ ko wor seen bopp wala njiit dina ko wor ñamu jiite mooy jël mbir yi dénk ku ko yelloowul ku ko yeyoowul ndax loolu tooñ la ci njëlbéen tooñ ñi nga xam ne mooy ñi am compétence ñu jub ñi nga xam ne ñoo yelloo woon ñu teg leen ci place yooyu ñu xañ leen ko jox ko ñu ko yelloo waaye ak tooñ la ci askan wi nga xam ne ñoom itim ñooy si biir la nga xam ne mooy mal gouvernance booba nga xam ne ñañu teg ci place ya te yellowuñu ko dinañu ko def ak yax xamuñu yax askan wi ñooy subir conséquence yooyu kon ak tooñ ci ñi nga xam ne ñoo am compétence te ñu teg leen fi ni tege ak itam tooñ la ci askan wi yépp jël mbir yi dénk ko ku ko yelloowul rawatina ku jubadi ku bir ak jubadi loolu sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam limaale na ko ci màndarga yi nga xam ne mooy tegtale jeexu àddina mu ñëw ci xadis moom alayhi salaam mu wax ne iza sunnida al amru ila gayri ahlihi fantaziri saa mu ne boo demee ba gis ñuy jël mbir yi di ko dénk ñu ko yelloowul ñu ko yoyoowul nee na ba yoboo nga xaar te xam ne léegi àddina jeex barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa zikri al hakim innahu ta'ala barul jawadi ghafurur rahim الحمد كل الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة المسلمون، في كل مرة عندما تتفجر فضيحة تتعالى الأصوات منددة بأزمة القيم وتنادي بالرجوع إلى القيم، ولكن ما هذه القيم التي ننادي بها؟ وهل عندنا قيم في مجتمعنا اليوم؟ وهل نحن متمسكون بها بالفعل؟ وإلى أي حد؟ فإذا كان الجواب بالإيجاب فلماذا نتغاضى عن المذنبين المجاهرين والفساق البين فسقهم؟ ولماذا الاتهام للمنحرفين والملاينة معهم على حساب تلك القيم التي ننادي بها وندعي الإيمان بها؟ فلنكف عن خداع أنفسنا ولنقف مع أنفسنا وقفة صدق ولننبذ المداهنة ولنصارح بعضنا بعضا ولندارك أمورنا بشجاعة إن كنا حقا نريد إصلاح حاضرنا وصنع مستقبل أفضل لأبناء بلادنا العزيز. قال سيدنا إمام الله عليه السلام: والعلم لا ينفع إلا مع الإيمان والتقوى والعمل به، وإلا فلا ينفع شيئا، والعلم نافع إن كان مع قلب خشع. cant gépp cant ñeel na yàlla tabaraka wa taala. sant naa ko cant bu bari bu sell bu barke seede ne amul benn buur bu nu jaam ak bu nuy war a jaamu ko yàlla. weete na ngorom bokk ko kenn. seede ne Muhammad ab jaam yonentam naka yàlla dolli teraanga xéewal dolli ko mucc ak barke moo fi ñooñam ak saxaabam moo ne seen ginnaaw loolu yéen soppay jullit saabu scandale jollee rek ñu yëkkeeti kaddu yi di dénoncer li nga xam ne mooy crise des valeurs ak di woote naan nan dellu ci valeur yi. waaye laaj bi mooy valeur yooyu yan la? est-ce que ñun suñu société tey bii am nañu ay valeurs yu ñu gëm dëgg-dëgg ginnaaw xaalis ak daraja ak ab cër ak bëggi-bëggi bakken? est-ce que am nañu tey jii suñu société bi ay valeurs yu ñu gëm yoo xam ne am na lu mu jar? ak itam ndax kon valeurs yooyu est-ce que jàpp nañu ko ak suñu ñaari loxo? ak jàpp googu ba fan la ñuy egg, fan la ñu jaral ñu egg fa ak moom? mbokki jullit yi, bu fekkente ne laaj bi ci tontu yooyu mooy waaw, kon lan moo tax ñuy pattaniisu ak di gëmmalu ak di fenetal ñi nga xam ne ay ñu jubadi ñuy defkati ñaawteef yu biir yoo xam ne flagrant lay doon ñëpp di ak lan moo tax itam ñuy nooyal jëm ci ay kàccoor yoo xam ne seen ak kàccoor umpewul? lan moo tax mbokki jullit yi nuy def li nga xam ne mooy raayalante ginnaaw ak ñi nga xam ne ñooy ñu jubajin ak di nooyal ak ñoom nooyal boo xamante bi nii teguwul ci dëgg ak dëgg? bu fekkente bi nii suñuy valeur noonu la ñu toll, lan moo tax nuy def boobu naafeq, ngeen jéggal ma, jëm ci naafeq boo xamante bi nii day doon loo xam ne dañ ciy gaañ, dañ ciy yàq li nga xam ne mooy valeur yooyu ñu ne moom la ñuy woote yéeyaay te wax ne yée moom la ñu gëm. kon ngal nanu dakkal nax yi ñuy nax suñu bopp te ñu taxawaat ak suñu bopp taxaw dëgg, te itam nu bàyyi li nga xam ne moom mooy hypocrisie, te itam nu waxante suñu biir dëgg, te itam nu dabuwaat defaraat suñuy mbir ak courage. bu fekkente bi ni bëgg nañ dëgg-dëgg defar suñu tey ji, ak it bu fekkee bëgg nañ tabax ëllëg yoo xam ne mooy ëllëg ji gën ngir doomi réew mi nga xamante bi ni ñu cher lañu ci ñun. diine nag bu dee da nga ko xam te jëfewuloo ko du la amal benn njariñ, tur wa rek moo fay ne. moo tax suñu sang imaamullah alayhi salaam wax ne li nga xam ci xam-xam bu war a mën a jariñ muy xam-xamub diine, nee na du jariñ mukk fekk ngëm lalu ko, ngëm gu wér ak ragal yàlla ak jëfe ka. mu ne nag wa illaa du la jariñ dara tur wa rek moo fay ne. mu ne nag xam-xam biy jariñ mooy bi nga xam ne dafa ànd ak xol bu ragal yàlla. yal na nu yàlla doolee xiir si jaamu ko ak topp ko ak ragal. yal na nu yàlla doolee muccal ci seytaan. yal na nu yàlla doolee jàmmal ci suñu réew nii.
yàlla na yàlla dolli jàmm julli fu ñu mën a nekk yàlla na yàlla wesaare jàmm ci àddina bi allahumma inna nas'aluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min an nar اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره امين يا رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على الامام وعلى اله واصحابه اجمعين عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى